pompe yooyu ah ñaata feebar a fi am lu nekk jaar na fi ah ne wax naa li ma bëgg nee ma lii laay bind papa lan laa bëgg man la Oustaz Ahmed Diop Fall ma ko borom yàlla kese jam jàllo jaaji Fall maa sam ñu sa la déglu jam jàllo jaaji Fall maa sama nee na Fall nee na dem ak nee na maram jàll nee na yaa suñ nuuj tëpp yaa ko bu yaa di wala yaa di maf ngeen ree neex la gisu waaye doom bindal ma li ci pelante bi boobu li nga ko yëpp lu ko fi ya dinaa la bindal kay yow noppi rek waaw nii di bind kay li ma wax moom nga bind nii laay bind nii bravo non lii deetul lii lan ndax gaa yi woo fi noonu bonjour cher monsieur le commissaire lan la man plainte laay def waaw papa xanaa booy def la di nga nuyoo tamit nag léegi nag man damaa mer nuyoo ma waa léegi defa ma sali rek sali waaw baax na léegi 15 ganaar taga feebar bi li tax moom mu garaaw anafal dafa yor banque de sang banque de sang li ma la wax jeex na nag dinaa la bindal dama laa bëggoon a développer anafel nga xam ne anafel dafa yor ay banque de sang anafel yoo la boo xam day créer ay feebar day jël ci mbaam jox ko fas jël ci fas jox nag yooyu yëpp lay dajale rek créer benn feebar moom anafel xaaral ma bàyyi waaw noppi naa waaw bàyyi ma gendarmerie bàyyi ma police bàyyi ma douane bàyyi surtout adressé waa douane. déedéet papa plainte moom fenn rek nga ko mën a déposé. gendarmerie wala police ñi ngi fi lim yooyu yëpp jaru ko. li ma la wax da nga koy bindal li ma la wax comme nag da ngay dëgëranteeg man gat ci loo xam ne ginaar yi bu doxoon tey màgg ma jaay ko mën nga cee am jiin mën nga cee am poudre lu ne mën nga ko ci am da ngay dëgëranteeg moom gat indi yóbbul sa big ak feuille. waaye yow dama ci dolli saagante samay wax sañ naa koy kër gi nag li des ci ngoon gi xool ko daata mu wow dinaa gis intellect de haut niveau mu bindal ma imbécile beeg sa yelli gudd mel ni yari bi saab